Nogay yow tamit dara la sa xel docteur bi nee na Fatou tane na bu baax alhamdulilah mais waa may ma ndox ma naan may ma ndox. cëy bi gàcce bi ma docteur bi laajee loo doon sàggan ba yóbboo sa doom bii mu jël ñàkk bi koy aar ci ngas ba lii dal ko te bi ma séenee bàjjenu gox bi si hôpital bi tuuti kon ma xëm sama xel dem ci bi mu ñëwee kër ga bëggoon na yóbbu Fatou ngir mu jël ñàkk bi koy aar ci ngas bi mu amee juróom-ñeenti weer te ma dàqul ko moo ne day neewoon na ma feebaru ngas dafa gaaw a wàlle day rey te sax mën na bàyyi laago topp waxu grand place yi déglu groupe whatsapp yi ak topp tiktok bi rekk ma ko yóbbee faaw ma dam ko yàlla not na ma sama doom am feebaru ngas may ñaan yàlla mu wér ak jàmm dinaa waxtaan ak waajur yëpp nag xaw ma feneen de waaye gox bii dinaa taxaw tem bépp xale bu fi nekk nga matal sa ñàkk yëpp. waa Karfa yaa wax lii alhamdulilah. ñu ngi ñaax waajur yépp ñu farlu te yóbbu seeni doom ci bërëbu fajukaay yi école yi ak daara yi.